dalena jam seen andak seen chaîne youtube tass info boudé kan nga abonné lu jëm ci ki nga xamné modi baye mass mi nga xamné génné na son bo xamné jamono ji mi ngi indi ay jihi jaha ci askanu ndax kaddu ya nga xamné yëkëti nako ci waral ñu bari nénañu ci média yi jamono ji dess ko arrêté waye dal amé segul ci leer ndax té yenen média ñi ngi wéddé lu mel nonu xamna dina topal information bobu ba xam fan la man wanent di mujjé ak ay gëteum.